Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanug sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu yéen ñu ñuy seetaan ñëpp à travers différents sites yi nga xam ne yëpp teew nañ fi ñoo ngi leen di nuyu te di leen di baalu àq ci at bu bees bi ñu dugg di ci siyaar oustaz di ko ci baalu àq moom it xam naa oustaz di la bàyyi nga saafanteeg soppe yi lay seetaan. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu sites yi fi daje yëpp ma tuddee leen daara yi fi daje yëpp. ndax site bu ne daara la ci politique ci xam-xam ci yëpp nuyu ñu koy seetaan ñaan yàlla dolli leen dooleel dolli leen a barkeelal li ma daan ñaanit njiitu réew mi ma ñaanaat ko mu dolli leen jàppale ndax boo amee ay ndaw ñuy jéemantu danga leen di dimbale sa doom sax bu dee raam bala muy jàng dox danga koy tete ba mën a dox kon loolu rek lañ koy ñaan moom président mu defal ñu lool bokk na ci li may ubbee xëy na ñu laaj ma ko ci tëj bi waaye ma ñaan ko lépp lu jëm ci diini ji na ko moytu bu baax ndax ñaari ñi lay wër fi nga leen di xamee yàlla mayu la kàttan nga yegg fa mooy lu ñuy xalaat ak lu ne seen xol yi xamoo seen yéene xamoo seen xol maanaam doomu aadama dafa am kontóor boo mënta yegg li ma wax rek ci nga mën a jàpp mais xamoo lu mu nar kon maa ngi koy ñaan mu tey ci diine yi ndax diine dafa am borom ñu fi yàlla teg ñu di ko taxawul ni ñu amee seen politique am conseil des ministres am assemblée am lépp ñu bakkoog ñoom te kenn du ko laal ci waa diine maa ngi koy ñaan mu moytu diine ci parce que du ñi fi ne ñiñ fi uutoo tax te kenn tuutiwu ci Ahmadou Bamba tuutiwul Cheikh El Hadji Malick tuutiwul maam Cheikh Omar tuutiwul ak ñi ci des te tey ñi toog ñoom la ñu toogal kon maa ngi koy ñaan rek na góor-góorlu moytu leen bu baax luñ ko ci digalit bu ci yoonam nekk mag ñii ku leen gën a bëgg réew mi amul kon loolu dafay bokk ci li may ubbee xam naa da ngeen ma laajaal looy tëjee lu tee loolu dinaa ko tëjee bu soobee yàlla waaye daal président maa ngi lay ñaan teye rek réew mi jaxasoo na coow li bari na waaye sant yàlla rek sunu borom dara du ko të dara du ko réer te tëliwul dara soo ko delloo rek noppalu soo ca jéemee leneen rek da ngay sonn sa bopp danañ leen ko firil ci ñaan gi sunu maam di sunu baay di sunu xarit di sunu sëriñ muy sëriñ Muntaxa ñaan gi dafa ëmb lépp wallaahi dëgg lépp nekk ca ku ko déglu nag niñ ko leeralee da nga wàññi say tës te xam ne yàlla rek a fi ngeen baal ma rek loolu laa doon nuyoo waaye ubbi waale ko damay bañ fee ba ma sonn te duma ko mën a waxee ni ma ko bëgg a waxee jërëjëf oustaz di la jaajëfal bu baax a baax ci turu site yëpp ci disponibilité bi ak turu sénégalais yëpp ndax saa su ne soutien ngay indi ci sénégalais yi saa su ne ndimbal nga ci indi saa su ne yeeleen nga ci indi tey ñu ñëw fekk fi Baye Fall mi nga xam ni suñu borom da ko teg natt
di ko ñaanal yàlla nag ko suñu borom teggil barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw xam nga Rassa Baye Fall moom Rassa man la nee naa ko miinantuwuñu woon congaan mii moo ma la tuddal ci suñu premier daje ne ma affaire Baye Fall loo ci xam ma ne ko yëguma loolu ci la ma expliqué may ca laa waxee la ma ca xam xam nga Sidi man léegi-léegi ma xaw jaaxle da ngay dégg ñu wax lëf nga topp ko ka leen ko informé nekk lam leen jox baaxul xam nga congaan laaj na ma fi bés dégg naa da nga seetoon sëñ Muntaxa semaine bii léegi lan nga fa doon dox ak loolu la fa yóbbu ma ne ko loolu yóbbu ma ko de dem bu jëkk ba la gaa yi dagg génne ko léegi léegi-léegi gis lu ñuy wax fekk lu yàgg la ñu génne ko léegi loolu dafay lu doon lu doy waar man toog naa fi man yëguma lu xew nekk am na ñu wax ni Iran nekkatul Tiwaawoon dañ koo génne Tiwaawoon génne ko ca daara ja yëguma ko ma ni ko loolu fu ma mu ne ci site internet bi la ko liiree waaw xanaa yow bu fekkee dangaa bëgg ay wii itam nga wii ko ci lu normal dëgg la parce que soo waxee dara ñu toppatoo ko amul soo waxaate kenn du ko déglu dëgg la ñu ne way Iran nekkatul Tiwaawoon génne nañ ko Tiwaawoon génne ko daara ja dootul conférence dootul gàmmu gi tere nañ ko télé yeeg rajo yi ma ne aaw loolu xumb na di loolu xumb na ti yomb de te dara amu ci wax naa leen keroog bëgg Bamba yaa ma wax sa date bi may leen 10 octobre 90 ba 2021 maa fa ne di jàngale alquran ak xam-xam lu ko jiitu xam-xam laa doon jàngale néeg ba ma nekkoon ba léegi génnuma ca mosuma changé waaw muy fanweeri at ak benn néeg ba day tawte boo demee léegi gis siwo yi ni ñu la rangale parce que damay ragal bu tawee sama gannaaw boo defee siwo yi ñoom taataan ko sama lal fa may làqutu rek moo dul tooy saal bi ak néeg bi yëpp day tooy te maa ngi ñetti étage tu vois Sénégal kër gu ma neex dugg parce que dëkk bu ma neex dugg ndax am naa fa kër ba may Iran ñu jox ma Serigne Abdou ba ci bëccëgu tey musuma fanaan këru nit daara ja rek day senn nag jarul nga may gane si boo ma gane si ci da ngay taataan ba sonn waaye xam nga di informer itam lu am dafa baax mais wax loo xam ne am na koo xam ne ndeysaan daf ma ne waaw léegi ngay doog a xam nag sa liggéeyu ndey ni mel waaw ndax léegi am na kër guñ la wutal goo xam ne dañ la ciy dëkkal wutal la kër def ci lépp ndax dégg naa ma ne ko waaw sëñ man li nga xaw ma ko lan la mu ne ma dégg naa dañ laa génne Tiwaawan ma ne ko man mu ne ma ne ko ku may génne amu fa di soo demee Tiwaawan maa ngi denc sëtu Seydi Hadji Malick waaw jur naa moom rasulillahi jur ak moom Fatimatu bint rasul Alaaji Malick kenn gënu ma ko bëgg sëtam yëpp teral naa leen kii Cees la dëkk kër maam Faama maa ko tabax kenn fekkuma ca jël caabi yi jox ko ne ko dootoo ma teg bët gëmu ko woon gisuma doomam gisuma ba ñu nelaw boo demee Taïba Ndiaye këru Baye Fall nga fa comme Baye Fall mi muy Baye Sele maa ko tabax Cheikh Diop laa yebal mu tabax ko ti Baye Fall dem naa Njaañ Xaadim murid la ba may bu ngeen ko xoolee mu ngi ci net bi Muntaxa mi génn na ko alors ak yu bëree bëri yu dul jeex ak yi ma dul wax parce que ni nga ko tuddee ba ma koy def xaajumaa nekk ci télé rajo kii xam na ma bëgg Bàmba donc pour wax leen rek ne toujours di génne lu yenu maanaa baax na waaye Iran dañ koo génne Tiwaawan génne ko ca zaawiya ba mu doon jàngale man jàngalewuma ci zaawiya man ci daara ja lay jàngale léegi nag su ma rakka fa ne Abdou Sall moo toppoon ci man ma jàngal ko li ma xam mën na ko nu ma ko dàq léegi moo ne ca daara yi sëñ Babacar ku fay bëgg indi doom it dama naan la bu jubadee téel bu jubee indil man du ma yoral kenn ku jubadi Abdou yi dama koy wéttale su ma déggee lu xew ma génn boot ko régler ko ba mu régler ma wàcce waat ko mu doxal maay magam ndax maa ko jàngal
bàyyam dénk ma ko sëñ Abdou dénk ma ko ma mayaat ko sama doom bu jigéen ca daara ji ndax man lañ ko bàyyile muy maara maa ko jàngal fa ba mu tari fa alquran ñu may ko Abdou Sall Abdou Sall moo may borom daara ji man duma borom daara ji man borom wéttal gi laa waaw comme Baye Fall mi Baye Fall rek la waaye Cheikh Ibrahima Baye Fall bu mag bi dëgg la mooy lépp dëgg la boo defee nag loolu rek laa doon wax bu dee kii nag nga may laaj Baye Fall congaan na ma ko xamal man duma déglu duma xool ji nga lii ma leen wax nii démb laa ko dégg yëguma ko man noonu laa mel bëggumaa dégg kenn gis nga ñi am solo talu ñoo wax kuy wax rek amoo solo te ko amul solo jarul déglu dëgg la jarul déglu te toujours ki bëgg a mel ni yow te mënta mel ni yow da nga koy bàyyi nag muy xul di ko mottali ko bi ma waxee Baye Fall mi ma wax ca la ma wax yi nga bi ma gisee xàmmewuma ko fa ma ko doon xalaatee ak ki ma gis du benn man noonu laa mel sama njortu day kawe bi mu ñëwee këyit yi la ma indil fekk mu ooma fan yee ne ma dama bëggoon ñëw Sen TV ñu waxtaan wala dama la bëggoon gis ñu waxtaan ma ne ko bu samedi fekk ma Sen TV mu wax ma affaire lonet yi mu war a jënd ne ma weer yi ñëw na ñu ngi ko koy jaay defe naa 500 yu manqué waaw weer yi dañ koy commande mu ngi fii ci fan avenue William Ponty waaw William Ponty fa la ne voilà donc ma ne ko baax na bàyyil bu samedi nga ñëw ñu waxtaan ci buñ ñëwee ñu xam nu mu demee ak paj me yëpp mu wax ma ne dafa xalaatoon faju ji moom wér moom foo ko amee baax na yàlla na nga wér rek numéro mi joxe woon naa ko man benn dërëm nit joxuma ko benn 15 man noonu laa mel benn 15 nit joxuma ko keroog yéen a ngi toog ma tàllal ko ci écran bi ñëpp gis numéro am ma ne ko ñëpp dimbale waxuma bët yi rek mais kër gi nag dépense yi nag dëgg la problème yi nag parce que ku wéré di du man ci boppam dara lam daan man di liggéey dootu ko mën kon li jaadu mooy bu ñu yem ci paj mi nañ ko jàppale ko wér parce que looluy jikko sénégalais wóyul fële waaw loolu mooy jikko sénégalais waaye ñun li ñu man commentaire mais solution zéro mais commentaire moom ñoo ci man mais duñu solliciter dara surtout ci cadre artistes yi da ngay toog ñëwee la diw mënatul dox dafa paralysé ñu toog ba yàlla jël bakke na mu matal dem ku ne teew fa artiste bu ne ñëw ci ñi la mujj ginnaaw 1 million 2 millions gouvernement bi ñëw 500 000 1 million 6 millions nag yi yeewee lu muy jëriñ ci dee xam yéen kay yéen ñi dund ko bëgg a noose yéen noos rek ngeen fi nekkee moom sax yi di ko noosee ca bàmmeel ba kon defal ci nit ki bi muy dund su dee boo ca deful kenn du la yedd xalifa waaye nit di dund ngay mbokkam mën a taxaw ci moom taxawoo ba mu dee nga jiital fa nag tonu ceeb ngistal kën nga alladina hum yuraa'uun wa yamna'uuna al-maa'uun yow ngistal kën nga kon nag maa ngi ñaan Baye Fall mii lii mooy numéro baa ngi nii képp kuy def Wave dugalal Orange Money dugalal Ria dugalal MoneyGram dugalal mu jot ci moom damay wax ni léegi ku naan waa bëggoon naa fa ñëw jox la ma ne danga koo narta joxe gi yomb na léegi ay minute Wave bi dem dëgg la kon ñi am nañ ko dimbale nit buy contribuer ci réew ni ci théâtre bi nekk ci yeneen i liggéey di góorgóorlu ba yàlla dogal am lu ko dab muy ndog ngeen góorgóorlu ci moom ba mu wéraat lu mu defoon ci réew mi dana ko yokk wallaahi dëgg am déet lu mu taxawoon dina ko dolli soo ko seetaanee ba mu def pexe boppam ba wér loo ko dig faalewu la
man nag sama àdduna nekkuma ci murit xaadir laayeen tiijaan ibaadu rahmaan déedéet ñépp lay jàppale ci li ma man lu ma Cheikh Al Hadji Malick yilif lu mu doon suma kilifa nit a ma ñor dëgg la nit a ma ñor nit rek lu ma yilif ci xam-xam ma jàngi li ma jàngi yëpp foofu mii nit a ma ñor dëgg la man nit rek daara ñoruma ne nit am jàmm loolu ma intéressé ci laay dox seetu ma nag foo bokk Cheikh El Hadji Abdoul Aziz Dabakh dafa waxoon ne soo dee dox ku la dab ne la ci ban tariixa nga bokk nee na dawal daje nga ak seytaane ndax bam na la ci ban tariixa nga bokk rek la commencé féewale bu fa lay commencé lu fi indi ban tariixa nga bokk nekkal sénégalais nekkal nit xam ne ñëpp jaami yàlla lañ koo tane nga dimbali ko am déet mooy dëgg man donte falaa bokk Tiwaawoon du tee man nit a ma ñor ni ma koy defee ci fu ne laa koy defee Tiwaawoon ak la ko wër kon nañu góor démb rek Saliou mi la maire bi noonu tudd xaw ma nan mu ni këram dafa indonde xadi sek nee na kër ga daa indonde daanu mu bëgg fu mu toxu bëgg ma jàppale ko ci ma ne ko damay dem Dakar na bàyyi ba ma ñëw muy suma dajeeg yéen ak suma tournage yi ma doon def te yaakaaroo ma ci dara yàlla rek laa yaakaar parce que yàlla rek a fi ne gëwuma kenn moom rek laa gëm moom laa wóolu moo ma bind moom wërsëg yi moom lépp moom rek laa yaakaar rek nag aussi ci kuréelam laa bokkuma ci benn kuréel Hezbollah rek kon Baye Fall mi numéro bi mooy 77 826 90 96 77 826 90 96 77 826 90 96 kon yéen ñi ko bëgg a yónnee yëpp numéro bango ne yóbbante yi dem te it neex na ma ndax dama ko laaj ne ko ndax am na ñu lay yónnee mu ne ma waaw parce que nit it bu lay jàppale doo ko nëbbu bokkuma ci ñi lay laajal nga leen di jox de bés boo man na moon a jox ci laa lay bàyyi man dama dox ci yooyu ay réglé diggante ñu naan ma essence sul lan wala ma doxal la ba nga wér nga yëkkati dërëm boo ma ko defee danaa la batti lu ma la joxoon dama koy nangu waaye yow damaa dox ci yooyu nooy fekkee malade nga koy koppatu ay dama ci am dara dama ne bés boo ko defee Iran ñàkk ma teel koo xam nag soxluwuma lu la nit jox soxluwuma ci dërëm li ma bëgg rek naay xam lu leer ma di la laajal ba nga am lu leer loolu rek laa ci bëgg aw ma ci leneen soxluwuma ci leneen waaw wax naa la tout à l'heure bi ñuy wax nga woo sa mbokk mi ma ne la loo ciy woo yàlla xam na yow xam nga man xam naa te yàlla dara umb ko nañ bàyyi ak yàlla rek waxal ma dégg man loolu laa gëm man yàlla rek Adama yàlla rek kenn mënumaa duut yàlla rek parce que su ma diggante yow moom laa fay roof muy col force bi muy téye dénk yi man sama yoon newu ci naa la defar rek noo ko tuddee baax na bu dee dëgg yaa xam bu dul dëgg yaa xam mais Iran dina ko defal yàlla pare ci bis boo dof loo ba ne ma nag lii 100 francs la jëndee ko tàngal wala jël ci essence sonn nga ci man su ma la fekkoon nga yor xaalis man nanga ko daw damay daw doo ma gis noo may gisee damay dem sama yoon man bëgguma jubale nit di ma jox dara soxlawuma ko dimbali ko feebar dërëm soxlawuma ko man wéral rek ndax xaw ma fi yàlla mujj ak man moo tax ma lay jàppale kon kii mooy Baye Fall Sénégal yëpp gis ko ñun ñëpp ñu jàpp ci parce que nee na weer yi ñëw na matul 500 000 na manqué na waaw manqué na
mu waxal ma ko boppam. bu ko doon keneen bu ko neexee mu ne ma 500000 500000 day jeex di. dëgg la ndem yow mi ñu ko jox yaay jeex ñu suuli la. kon 500000 lu muy jëriñ. am déet. alal ji day jeex baa nga jeex. kon maa ngi ñaan Sénégal yëpp. ñu bokk ko jàppale. Sénégal yëpp nañ ko bokk jàppale. numéro téléphone baa ngi nii. Xalifa ngeen def ko ci seen écran yi. mu ngand ne bu leen ko sewal nag. sama waaye ngeen waaye xam naa leen. waaw parce que bu leen ko sewal na dijji ni seen pays yi dijjee. nga xam ne ku mënta xool sax man koo xàmme. parce que temps yi mio bi dafa bëri. am ñoom duñ gis lu sew. nen ak cataracte yi. kon na dijji. na dijji. ñëpp man koo gis. yéen itam ngeen njëkkante fastabiqu ilal xayraati. yaa nee na lu baax njëkkante ca bu la ca kenn jiitu. ngeen dimbali jëmm yàlla ji. muy jaamam bii. di njabootam gii. di taalibi maam Cheikh Ibrahima Fall. làmp. di kenn ci sëñ Touba. ci taxawaay. lu sol daal ndax xaadim. du peñoo ndax xaadim. talul dara ndax sëñ Bamba. moo tax bi sëñ Bamba summeekoo ci moom doy na de. bi mu summeeku da ngay dem ci tànt. di waxtaan sëñ Touba ñu naan eskay akasa nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ne wooy yuux yi jib tànt bi naaw. waaw loo ci man. Bamba mi ngiy tudd. moo summeeku ci Cheikh Ibra. yow mi commentaire bu la naqaree nga dee yow sa xol bee yàqu. waaw yow yéen noonu ngeen mel bonal rek. da nga dégg li may wax du ma dégg li ngay wax. et c'est ça. ah waaw man du ma dégg lu ma seetaan. da ko wax mu dégg. te man nag pëli pëng laa de. bi ci des sax du ma ko wax. tuddee nañ ma sax pànk mi waaye moom pëli pëng laa moom. voilà. loolu xam naa bëgg Bamba di si. waaw. ok xam na. acca kon nag. loolu moo doon nu mu tudd. ubbee bi. lonet yi nag. ah. nee na ma téeméeri junni yu manqué. déedéet téeméeri junni yu manqué. xaw ma 20 000. xaw ma 30 000. du loolu nga ma waxoon. waaw ñoom dañ koo wàññi sax parce que 580 000 la woon. waaw. ñu defal nañ ma wàññi. 500 000 yu manqué 2 000 daal côté boobu. bindoon nañ ko ci. 500 000 bu manqué rek. mën naa ne 20 000. mën naa ne 30 000. mën naa nekk ñaari dërëm. yàllaa xam. léegi nag. man dinaa la jox njëgu weer yi. boo fi jógee. sama yoon nekku ci jënd nga ko walla jëloo ko. sama yoon nekku ci dara. dinaa ko def ngir jëmmi suma borom. jox la ko. duma la topp. gëstuwuma bëgguma xam bu ma wani lonet. joxel naa ko yàlla doy na ma. du dëgg. soxluwuma ci dara. yàlla mi tax ma di ko def. laa ciy soxla. soxluwuma ci dara. dara soxluwuma ko ci. booy jënd lonet yaa xam. su la neexee sax boo génnee fi jëndee ko caaf. yéy lu la neex bu mu rëy ci yow nag. ndax xaalis bi ma lay jox nit a ko liggéey comme yow. te ki ko liggéey gënu la. waaw xaalis jomb la. nit ni yow a ko liggéey. yow yaa neexu la liggéey ndax yàlla la liggéey. yow yaay cadre bi. wala xadd karam naa ba ni aadama. yow yaay cadre. bul naw dara Baay Faal. bul naw dara. nawal yàlla rek. ak Cheikh Ibrahima mi nga jokk. doy na. xaalis nit a ko defer. oto nit a ko defer. li ci àdduna bi yëpp nit a ko defer mais yàllaa defer nit. kon bu ci tiit. bu ma amoon milliard barke alquran jox la ko. su ma la mënoon a faj billaahi yóbbu la faji la. wallaahi dëgg la. man seetuma nit fa mu bokk. damay seet ni nit njabootu yàlla la. ma def ca la ma man dinaa la jox nag 500 000 nga jëndee ko lonet yi. waaw kii 100 000 la. 200 000. 300 000. 400 000. 500 000. benn ngi nii.
ñaara ngi ñetta ngi ñeenta ngi juróoma ngi bu maam Cheikh Ibra Fall dundoon bul jooy su maam Cheikh Ibra Fall dundoon ngay taalibe moo la koy defal uutu naa ko ci defal la ko téem ci Fall yaa ko moom topp ma la de sama yoon newu ci maa la ko dimbalee ñaan ñëpp ñu ti su ma amaatee dimbali. Serigne Djibril Niang day spécialiste la en faiblesse sexuelle góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire du la gaañ ci dara dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi kattanu sidit ak góor daal di taxaw dooley góor mooy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wér gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng maanaam yëg sa bopp ba tey ku mënul am doom Serigne Djibril Niang mi lée mën na ci dara ci kattanu yàlla subhaanahu wa taala ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer wooteel ci 77 677 77 08 Serigne Djibril Niang ku jëm ca yàlla buur yow nga def de àndandoo doo dox di si booru doo jaay sa ngor de wóor daa